bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné billahi almustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi alazim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yi fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko ma tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di jël si waat ci kartanal yàlla di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci wàllu juma waxoon naa la démb julleeg juma doole yim xam ba yonent beeg boppam ne sax ku ko bàyyi ngir ak doxadal ko te bi nga koy amoo benn nganta man yonentu daal maa ngi ñaan yàlla bu yàlla dagale sa mbooloo man yonentu maa ngi ñaan yàlla bu yàlla barkeel sa mbir man yonentu maa ngi ñaan yàlla bu yàlla nangooti sa genn julli ak sa genn haj makka bu yàlla nangooti baaxe gi ngay baaxe say waajur ak saraxe goo mën a saraxe. xadis boobu abi saïd al xudri moo ko jëlee ci yonentu bi imaamu tabaraani yi solo ko boo demee ca mu'jamul kabir wala nga dem ca mu'jamul awsat wala nga dem ca sahihul buxaari yoog muslim danga ko ca fekk mu ne xatabana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala inna allaha qad kataba alaykum aljumuata fi maqami hada fi saati hadihi fi shahri hada fi aami hada ila yawmi alqiyama man tarakaha min gayri udrin maa imamin aadilin aw jairin fala jamaa allahu samlahu wala burika lahu fi amrihi ala wala salata lah wala hajja lah ala wala birra lah wala sadaqata lah. kon julli juma am na doole ba yonent bi wax ci wax ju rëy jooja mag mu toll ni yonent bi nga xam ne buy kaf sax yàlla dëggal bu juumee yàlla jubal xam ngeen ne kooka ñaan gu mu ñaan dogu ca far forsu dana am ci kartanal yàlla te ñaanal na képp ku fi bàyyi juma amoo benn nganta doo julli ji juma moo xam da nga ànd ak ilimaan seen ilimaan de ku maandu la wala sax ilimaan de ku jeng la loolu yëpp benn bi sa ngant léeg-léeg nga dégg nit naan suñu ilimaan ji kat moom mu ñu jiite ci juma ji buy julli du jàng lii wala dafay bàyyi la leen loolu lépp sa yoon nekku ci ilimaan ju maandu la wax ak du jeng yëpp yoo ci xam jàppal boo ko fi bàyyee nag yonent bi nee na yàlla boo dajalee ci du dajee yonent bi nee na yàlla bu yàlla barkeel say mbir te maam xalifa dafa daan wax ne barke du jëm waaye lu mu ne ñu xam ko yonent bi nee na yàlla boo jëlee ci julli gu yàlla nangu yàlla bul xajati ak du yàlla nangu baaxe goo mën a baaxe sa waajur wala say jegeñaale yàlla bu ko yàlla nangu say saraxe ci nit yàlla du ko nangu. kon loolu yonent wax na ko ci julli juma gannaaw bi yàlla am la mu waxee ne yaa ayyuha alladina amanu ida nudiya lis salaati min yawmil jumuati fas'aw ila zikrillah waaye bu ñu wooteetee julli juma noddu wa yéen ñëpp bàyyi leen li ngeen def da ngeen dox bu ànd ak teey ànd ak wegeel jëm ca juma ja te xam nga foofu amar la wax fas'aw la wax te nag al amaru yadullu ala al wujub maa lam yusarrifu sarif la ulamaawu usul wax te amar ji gisuñ dara lu ko soppi lu koy jëlee ci waajib wala di ko jëlee ci wujub di ko yóbbu ci nabbu wala mu ko yóbbu ci ibaaxa waaye amar ji yadullu ala al wujub yàlla tofal ca ne wasarul bayaa sababu nusool bee taxoon waaye lépp lu lay soxlawoo walis dem jumaa rek xaraam na bàyyi ko fa dem ci jumaa ji booy bureau karaat demal ci jumaa ja bul topp sa bureau bi ba mu yàqal booy politicien bàyyi sa politique bi da nga dem sa jumaa ja
soo nekkee kilifa di recevoir nit ñi ak kilifa goo mën a doon bu aada wala bu diine bu jumaa gi jotee na nga puus dem ci jumaa gi julli ji soo nekkee ab baykat bàyyil sa tool yi da nga dem ci jumaa ja boo nekkee ab commerçant waxi nopp tegal ci bitig bi da nga dem ci jumaa ja soo nekkee kuy liggéey moo xam da ngay journalier bu juma waxtu wa jotee bàyyi li ngay def lépp da nga dem julli gi jumaa liggéey boo mën a liggéey ka nga koy liggéey ak ne la mayuma la autorisation nga julli ji jumaa bàyyi liggéey ba da nga dem jàpp ci yàlla ma ko jox loola mën na laa jox lu ko ëpp soo fi nekkee nag yaakaar ni soo ko bàyyee da ngay torox nga nekk ci gannaawam da ngay gën a torox rek da ngay gën a sonn rek kon lépp loo nekk bu la naree yàqal sa diine bàyyi ko te diine la ci ëpp doole mooy julli rawatina nag julli jumaa gu foor gi yonent bi wax ci wax ji moo tax boo jëlee ci hadith ibnu Mas'ud Muslim andi na ko ci sahiham bi Imam Ahmad na ko ci musnad yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam ci aw nit ñoo xam ne daal dañoo hittewoo dañoo doon tarde jumaa rek duñ ñëw di julli ci jumaa ba ko yonent bi yëgee mu ne laqad hamamtu an amura rajulan yusalli binnaasi summa uharriqu ala rijalin yatakhallafuna an yawmil jumu'ati buyutahum yonent bi nee na hittewoo naa jël génn góor digal ko mu remplacer ma ci jiite jumaa jile ma yolleeku rek dem ca kër yi ñi nga xam ne julli suñu jumaa te amuñu benn nganta ma lakk leen ak seen waa kër yaa njaboot ba yëpp yonent ni mu bëri yërmande bu bëggee bu waxee lii julli jumaa foor na kon jumaa ngoog Ibnu Abbas wax na ci beneen hadis mu ne maa ko dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk booba ma ngi ca kaw banti min baram ya mu ne dana fi am ñu bàyyi jumaa duñ julli ji de fekk nañ ci suñ jamono jii ñu ci bëri fay nekk ay boromi daraja wala mu nekk ay kilifa ñu ci bëri dematuñ jumaa mu ne loolu dañ ko bàyyi dañ fi bàyyi julli jumaa ba yàlla kaste seen xol ya yàlla bind leen ñu bokk ci ñu tàggat ña la yantahiyanna aqwaamun an wad'ihimul jumaa aw la yaxtiyamal aw la yaxtimanna allahu ala qulubihim wa liyaktunna min al-ghafilin akhrajahu imam Ahmad wa Nasaa'i kon yëpp ay hadis la yu tegtale foraay jumaa ak màggaay ga ak yëkkatiku waay ga jumaa moomu nag li muy foor ma wax la ca hadis yooyu danaa la wax nag ñi nga xamee ne ni jumaa maanaam warul leen dafa am ci sariya ñoo xam ne jumaa warul leen en même temps jumaa wérul leen am ci ñoo xam ne ni jumaa wér na leen waaye nag warul leen jumaa warut képp koo xam ne doo julli di am yéeféer jumaa warul la wérul la koo xam ne ab dox la te la may yëmbut bu jëndee mbaa bu jaayee ñi nax ko bu waxee rek ak ndoxe feeñ ca waxam ja kooku jumaa warut ko jumaa wérut ko kon boo nekkee yéeféer li la njëkk a war mooy nga dem fexe ba tudd baatu seede bi wéet ak yàlla ka su ko defee nag furoo yi door laa war boo nekkee ab dox amuloo xel jumaa warul la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne yàlla yëkkati na xalima ak dogal gi walis ñett kuy nelaw ba muy yeeyoo koo xam ne dafa dof feeg ba muy nekkee nit ku nite ak koo xam ne ni dafa këm feeg ba muy xittee kon jumaa warut ab dof jumaa warut kuy nelaw koo xam ne ba muy nelaw jumaa ji jegewutoon ba muy yeewoo fekk paase na jumaa ji wàcc na ko la julli tisbaar waaye koo xam ne xale la ma war a gudd tamit jumaa waru ko moo tax yonent bi ne rufi al qalamu an salaatin al majnun hatta yufiqa wan naimi hatta yastayqa wa sabi hatta yabluga kooku imam Ahmad moo génne hadis bi
naka noonu tamit juma warut ab yéeféer wax naa la ko da ngay dem jébbalu ji dugg ci diine ji ba pare julli juma gi toor di la war naka noonu tamit juma warut ab xaleel waaye akay nag wér na ko bu demoon julli gi dañ ko ci bindal yoon juma warut jigéen waaye akay bu meloon na mu war a mel solu bu muuru ba mu def xar-xaram ba ak cet ténk ya ñu colaay nga yaatu ànd ak fatt sa jot mu taxaw ca gannaaw su boobaa tamit dañ ko ci bindal yoon juma warut ko kuñ moom nag dañ koy wax mooy koo xam ne dafa demoon xare ci xareeb lislaam contre yéeféer yi yàlla dogal ñu jàpp ko ca jaam kooka mbooleem ku mu jur ci ay doom ak ay sët seen boree la guñ ko rek ñooñu ñëpp ay moomeel lañ ay jaam lañ ñeel ka ko jàpp su fekkee nag duñ ko jàpp ci armée buñ séddoo kañ ko sédd tamit kooka ab jaamam la su boobaa nag kooku juma warut ko dañ koy wax te jamono jooja waaye xale yoo xam ne ni yàkkale ak moomeel rek la kuñ ca jàpp tamit terewut kenn ku la tuddee jaam dafa laa yàq gor piir nga war ngaa dem dañ laa not rek war ngaa dem ba julli juma jaam mooy koo xam ne moomu dara lu mu moom sang baa ko moom asarta sañ ca am fas sañ ca am oto sañ ca sax takk soxna lu dul ci ndigalal sang ba sañ ca tabax kër moom ak doomam yëpp buñ xëyee ñu ngay xëy ni seen sang ba bu ñu commerce nañ te bu sang ba di commerçant moom la ñu dem di ko commerce du ñu am jox ko bu fekkee sang ba baykat la buñ xëyee dem bayali ko su neexee sang ba tamit ñu bind leen ay surga wala ay mbindaan luñ ca jëlee bu nawet ba wàccee ñu ne ko mën a leen anamu ñu ne ko mi ngi ni ñu jox ko loolu la ñu tuddee jàpp loolu nag ci jamono yaakaar naa ku ko nangu nekk ko fi nangu ne da ngay dem di xëyali nit ñi di leen gontal bu weer dee nga dem jox leen ko gisatuñ ko fi ku mel noonu nag lañ wax kooko juma warut ko waaye akay nag bu demoon julli juma tamit yàlla bindal ko ca yool koo xam ne musaafir la dafa tukkeem wàññi loolu laa bi Hanifa gëm imam Ahmad ibnu Hanbal loolu la gëm ku tukki lu mat juróom-ñaar fukki kilomètre amoo yéene sax fa lu ëpp ñeenti fan jëm kaw su boobaa juma ji warut la waaye boo demoon julli ji di ko tamit yàlla bindal la ca yool Malik moom ki jàpp ne mooy musaafir képp koo xam ne tukki nga lu passé sa dëkk ñetti kilomètre rek sa jumaa yi dëkk ja jàppatul la kon jumaa joo demoon tamit jàppatul la musaafir nga loolu la Maalik tuddee musaafir moom ak imaamu Saafi'i yi dañ ne daal képp koo xam ne sori nga sa dëkk bi nga nekk jumaam da nga jàppoon la lu ëpp ñetti kilomètre rek yow maanaam musaafir nga jumaa joo mën a demat tamit jàppatul la loolu moo gis du Maalik ak imaamu Saafi'i ci musaafir buy nag imaam Ahmad ak maanaam imaam Ahmad ak Abu Hanifa ñu ne ku tukki lu mat juróom-ñaar fukki kilomètre te amoo yéene sax fa lu ñeenti fan jëm kaw di wàññi julli kooka mooy musaafir su ko defee nag ñu mel noonu musaafir boobu ku mu ci gisu Maalik ak ku gisu imaam Ahmad terewul mu demoon julli jumaa ci nit ci yàlla ba dafa ko bindal yoon jumaa wóorul koo xam ne dafa lottu amul kartan ci mën a yóbbu boppam ca place ba ñu jullee jumaa dafa nekk dafa paralysé amul puus bu mu toog bu ko yóbbu amul oto wala mu nekk koo xam ne dafa silmaxa te amul kenn ku ko wommat te mënta yóbbu boppam ku mel noonu tamit jumaa ji waru ko waaye booy silmaxa am ku la mën a yóbbu jumaa ji war na la ni mu waree njàccaar yi booy handicapé mën a yóbbu sa bopp ci raam su soobaa jumaa ji war na la su fekkee da nga am waruwaay mbaa ñu war laa mën a yóbbuwaale jumaa ji war na la waaye su fekkee mënoo yóbbu sa bopp te amoo ku la yóbbuwaale su boobaa yow jumaa ji wàcc na la naka noonu tamit jumaa warul koo xam ne dañ koo tëj ci kaso man ta génn foofa mu nekk joxuñ ko autorisation muy dem ca jumaa ja kooka tamit jumaa ji wàcc na ko waaye léegi nag kaso yëpp daanaka ci réewu jullit ñi tabaxal nañ leen ni jumaa bu waxtu wa jotee rek dañ leen ni escorté ñu bëgg a julli ji ñu dem julli ji kon boo fa toogee dañu jox la autorisation jumaa jàng fa da ngay am bakkaar da ngaa war a julli naka noonu koo xam ne dafa nekkoon ñu ne ab médecin loolu la ci xulwaat yëpp wax commencé opération ya malade yaa ngi ni toog te bu leen ni bàyyi mën nañoo dee
bu fi toogee na may dem julli juma balaa ñëw mën nañu génnaatul moom quand irsan la mu dugg ca liggéey ba commencé yàlla dogal juma ja jot kooku nag continuer liggéeyam ba bu passé rek mu julli tisbaar kon bépp liggéey boo xam ne yaa nga ca lu mel ni opération ak ci ay bët wala ci biir wala ci tànk te quand irsan la boo bàyyee rek lu nekk mën na càkkal nga dugg ca nag di liggéey ba jumaa ja jot te mënoo koo bàyyi nga continuer bu passé nga fay ko tubaab doo ci am benn bàkkaar ndax yuridu laahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra kon jumaa ngoog ñii ñoo xam ne jumaa ji wàccee nañ leen ci seen ngant bokk na ci ngant yi tere dem tamit taw su fekkoon ne taw dafa taw boo xam ne tey dafa dëkk baa ngi ci noonu mënoo génn ko génn njiw wala kay sax mu ngi commencé taw nii mu ngi xuus ndox me la ci aju yooyu yëpp nag muy taw boo xam ne bu tara tar la kooku dañu lay ngantal pour nga ñàkk a dem juma ndax diine gi tamit diine yi jàppandal la taw bu tara tabaarakallaahu xam ne dana yóbboo nit ñi ñu muur seen bopp ya mën nañu ngiro ñoom ci seen bopp wala war waaye yóbbu ngiro su boobaa loola ngant la ci ñu mën a dem ñàkk a dem juma naka noonu tamit koo xam ne dafa feebar bu tiis mënut a ñëw juma am na ñoo xam ne seen feebar nag mënu ñëw dem juma kenn ku ne yaa gën a xam sa bopp su boobaa juma ji wàcc na la ku yore feebar boo xam ne day xëy wala muy wàlle lu mel ni jàngoro ju mag bi ñu koy tuddee jusaam ku mel noonu tamit wala nga yore feebar ak bara ñoom ñaar ñëpp juma wàcc na leen koo xam ne feebaroo waaye da ngaa feebar le sa soxna te yow yaa yëkkatee ka tëral wala sa jëkkër yaa yëkkatee ka tëral mbaa sa baay mbaa sa yaay wala sa jegeñaale yaa dañ ko entré ca hôpital ba léppam sa loxo la ne mënoo ko fee bàyyi di ko wan gannaaw jumaa ji wàcc na la teg bay ngàntloo ji teggee ko naka noonu koo xam ne dem naa ñu teewal ab jiigam du ko tuddee al muxtadaru ndeysaanam mi ngi ci xar-xarle ba nga génn àdduna kooku xam nga ne tamit mënta dem jumaa ku yore ku mel noonu tamit doo dem jumaa kon bi ci tegu tamit ci ngànta yi dafa am koo xam ne kat dafa laa tëkku ne bañ dajee ca jumaa ja te kooku ab tooñkat la buñ fa dajee ma toroxal la ci pes la mbaa dóor la wala dinaa la tëj naa la jox convocation wala mu ne dinaa jël sa alal te ab kàccoor la boo xam ne awaayam neexut a mucc te comme la tërlu bu ngeen fa dajee loola am su boobaa sariya may na la nga ñàkk dem jumaa ca xaal booba wala sax da nga amel nit ki bor ñàkk lool mu ne buñ dañee ci jumaa ja boobu fay dinaa la toroxal ci anam gu mën a doon te ragal nga ne soo demut àjjuma ji bu jël see mbaa bu jël see ate da nga xam loo mën a fayee may nañ la ngant ca yooya waaye su la wóoree na doo fay mukk nag jumaa ji doo am bu jël see ate doo am bu jël see ate doo am jëmale faw su boobaa danga demal rek nag loo ca góorlee jar ko waaye doo fi toog ne di jël loola di ko defa baara ñàkk ji lis ji kon al mu'siru alladi yaxaafu an yaxbituhu garimuhu ida lam yasbut i'saaruhu li annahu ya'lamu min haalihi ida tahaqqaqa usruhu su boobaa ku mel noonu kon du dem juma su fekkee na ñàkk buy sax faaw la nag faaw mu dem ci juma ja mënta ñàkk naka noonu tamit koo xamee ne ni amul yére bu mu suturaalee awraam jumaa gi jot na ngant yi ma wax dara tëbuwut ci moom waaye yére bu mu suturaalee awraam la amut kooka mën naa toog këram ci biir néegam mu julli fa tisubaaram indaara Cheikh moo daana waxante ni su fekkee ak kay sax yére bi sutural na sa awra waaye xëy na lool te boo demee dëkk ñëpp di la xool waaye ci yére lu ko ñu mën a sole ci nit ñi man nga am bàkkaar ci yow su boobaa tamit mën ngaa ñàkk dem juma ba loola teggeeku naka noonu tamit ku lekk lu mel ni soble wala nga lekk lu mel ni laaj ci xaaraan muy xasaw nga xam ne xet ga dafay lor malaaka yi kooka tamit yonent bi dafa ne daal ku lekk yu mel nii soril suñ jumaa yi kon daal da nga koy fexee ñàkk a lekk rek boo xamee ne jumaa ji jege si na waaye loolu yóbbu waale na ñi nga xam ne dañuy fóon wala ñuy suuf seen gémmañ ñee xasaw loolu day lor malaaka te malaaka boo ko loree genn ngànnaay la am mooy ñaan la yàlla te ñaan ak malaaka yàlla du ko delloo kon yëpp ci ngànte yi la bokk yoo xamee ne nii
bu la dalee rek teggi nañ la jumaa ji yenn yi mooy yoo xam ne jumaa ji warul la wérut la lu mel ni ku nekk ab yéeféer wala koo xam ne dafa amut xel te ma dafa fàddu wala mu nekk koo xam ne dafa këm wala mu nekk kuy daanu ay jànjiri yooyu yëpp jumaa warul leen wérut leen am ci ñoo xam ne nag jumaa ji warul leen waaye wér na leen lu mel ni ku ñu moom wala mu nekk ab jigéen wala mu nekk maanaam tabarakallahu ab xale boo xam ne masoor agut wala mu nekk ab musaafir yooyu yëpp jumaa warul leen waaye ak tey nag wér na leen suñ ko demee ci liggéey ci yàlla dana leen ci bindal yoon kon jumaa ngoog ci diggante ñu mu war te wér leen jumaa ngoog ak ci nga xam ne nii wér na leen waaye maanaam warul leen jumaa ji nag boo cay dem dafa am yu ñu sopp nga melokaanoo ko bala ngaa dem ca jumaa ja di ci njëkk bëgg nañ nga sangu comme ni sangum janaba li ñu wutee rek mooy sangum jumaa amul xobbeeku te sangum janaba dafa am xobbeeku sangu nag dem ca jumaa ja yoon bu rëy la ca dañoo bëgg tamit sangu ma jokkoo ak dem nga bëgguñ nga sangu ba pare nelaw fa doo ko defee sangu ma yàqu na boo fa sangoo ba pare añ fa sangu ma yàqu na boo añut sa lekk bu bëri tamit tuddee ko masaale bu xaw a ëpp na su boobaa tamit yàqu na waaye benn cibam ñaari cibam yooyu yàqul dara ca sangu ma dañoo bëgg sangu ma jokkoog dem nga yonentu baa ngi wax ne képp ku sangu bisab juma comme ni ñi sangoo janaba nga gontu ca waxtu wu njëkk wa am nga yool ak ku jaamoo yàlla gëléem ku dem ca waxtu wu ñaareel wa am nga yool ak ku jaamoo yàlla nag ku dem ca waxtu wu ñetteel wa am nga ku jaamoo yàlla am kuy mu am béjjën ku dem ca waxtu wu ñeenteel wa nag am nga yool ak ku jaamoo yàlla ganaar ku dem ca waxtu wu juróomeel wa am nga yool ak ku jaamoo yàlla tabaarakallaahu ab nen foofa nag mooy ku ñëw rek fekk imaam mi ngi commencé dugg si na bay war a xutba ndax kat du sab jumaa malaaka yi dañu taxaw ci buntu yi ku ñëw ñu bind sa tur ci njëkk ñëw ñu ne diwa fi njëkk de mooy première deuxième diw la troisième diw la quatrième diw la bu imaam xasee ñëw nag ñu leen dossier ñu doon bind ku ñëwat tamit duñ la bind nag tekkiwul ne am nga jumaa waaye malaaka yi bind la nag moo gën dal xel de ku bëgg malaaka yi bind la del teel a def suñ mbokk commerçant yi nag xam naa ñu ci ëpp bénéfice am njaay ma la ñuy topp ba mu yóbbu leen ci bénéfice am nen xam naa ne nag wax dëgg yàlla diggante fi nga war a seede demee ci waxtu wu njëkk waa ak waxtu wu mujj wa mënoo fa am mukk jaamu yàlla yool wala mënoo fa am bénéfice bu toll nii gëléem mënoo waxuma nag gëléem ak yàlla mënoo fee am bénéfice bu toll ni nag mënoo fee am bénéfice bu toll ni am xar waxuma la ganaar kon waaye yooyu yëpp bàyyi ko ta nag ganaar ka bokk tam suñ ganaar yu de dee loola lu rëy la moo tax kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadis boo xam ne Yaxya moo ne solo na ma jëlee ci Malik moom mi nga xam ne turandooru Abi Bakr ibn Abdurahman la mu jëlee ci Salihu As-Samani mu jëlee ci Abi Hurayra jëlee ci yonent bi mu ne man ixtasala yawma al-jumu'ati ghusla al-janabati thumma raha fi as-sa'ati al-ula fa ka'annama qaraba budnatan wa man raha fi as-sa'ati ath-thaniyati fa ka'annama qaraba baqratan wa man raha fi as-sa'ati ath-thalithati fa ka'annama qarraba kabsan aqrana wa man raha fi as-sa'ati ar-rabi'ati fa ka'annama qarraba dajajatan wa man raha fi as-sa'ati al-khamisati fa ka'annama qarraba baydatan kooku hadith Abi Hurayra la bokk nga xam ne imaamu Maalik indi na hadith bi ci Muwatta ci xaaj bu njëkk bi ci saxa ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-ñeent muy 369 ci Muwatta Maalik boo demee da nga ci fekk hadith bi moo indil ko nii ma waxee la ko mu bokk ci hadith yi Abi Hurayra mu jëlee ko ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon nag góorgóorlu midi rek yaa ngi ci jumaa ja
boo demee ay 2h30 ay 2h15 ñi taxawal wallahi li nga am ci yool yàlla dong moo xam ni mu toll kon nañuy góorgóorluy teel a dem te xam ne yool bu rëy nga ca wàllu woowa kon première liñ gën a bëgg daal na nga sangu te boo sangoo tamit nga teel a dem boo sangoo bëgg nañ tamit su fekkee di ngay sangu da nga cee bëgg a jàpp loo xam ne da nga koy jullee ca jumaa ja da ngay boo demee ba toll ci njàpp li da ngay yéene ci njàpp la njàppal farata ndax sangu jumaa sunna la njàpp loola nga koy def du aton farata bi waaye par force boo bëggee mu aton farata bi da ngay yéene ci njàpp la njàppal jullit farata ñaareel bi tamit boo demee ba masaa sa bopp koro say nopp bul xaar nan may wàcce wàll ak ndeyjoor wàcce càmmooy door a wàcce tànk ya déedéet da ngay sof njàpp la rek mu mat nga raxas tànk ya ndeyjoor ak càmmooy booy wàccee nag wàll ak ndeyjoor door a wàccee booy wàccee wàll ak càmmooy door a wàcce kon ñaaray tax nga mën caa julli jumaa njàpp la da nga koy yéene njàppal farata ñaareel bi ci ne da nga koy sopp njàpp la da nga koy taqale waaye dugub li ñuy sotaat njàppoon ba mu def tànk ya ngay jël wàllal ndeyjoor di wàccee mën naa am bala ngaa pare la nga njëkkoon a raxas wow te kon jàpp la yàqu na moo tax kon moom da nga koy sot jokkale ko benn yoon ñaari sarta yi la ci fukkaawu maliki yi nay wax loolooy tax nga mën caa julli farata ñaareel bi bëgg nañu yow mi dem ci jumaa ja na nga ko waajalee soccu boo amee pap dante firi soccul comme bu fekkee amul te am nga socc bu tooy te koo xóoruloo soccoo ko soo wooree nag jëlal socc bu wow da nga bañ benn bant bu jàll rek koor nga yàq da nga continuer ànd ak nit ñi bu passé nga fay benn fan dem koor ak farata bu fekkee koor ak naafila yi nag la continuer ko rek bu passé doo ko fay kon soccu bëgg nañ ko ci kuy julli ji jumaa nga soccu ba sa gémmañ gi du am benn xet waaye nag sa gémmañ gi xeñ boo sërmalee sax jox ko ki sa nday yor muy sa dëkkandoor nga lor ko ci xet ak gémmañ nga jox ko ki sa càmmooy muy sa dëkkandoor nga lor ko ci xet ak gémmañ yow de safi nga yi waaye tamit maanaam safi yaale nga fa tamit bàkkaar kon nag gémmañ gi di set ndax rakkaa boo julli sa gémmañ gi set amul benn xet moo ëpp yool rakkaa boo julli sa gémmañ ngay xasaw lu ëpp juróom-ñaar fukk ñaareel ba tamit kasawaayu gémmañ dafay lor malaaka yi te malaaka yi dañuy teew jullit juma di sàppe lor ak jullit ñi léegi-léeg sax nga am koo riisoo nga foog nit ba fekk malaaka la ndax kat yàlla kat danay jël malaaka di ko solal jëmmi nit walaw jaalnaahu malakan la jaalnaahu rajulan wala labisna alayhim ma yalbisun kon na gémmañ di set bi ci tegu bëgg nañ ci juma booy dem yow ñu may dëgg watal sa karaw yi ajuma ji jot daal seetal sa kawaru otaan nga dindi ko dañal sa kawaru naq su ko defee tamit defaraat sa kawaru mustaas yi defaraat tamit lépp luñ war a wax nag ba mu gën a rafet nga jekk-jekkal ko ba mu baax ndax kat saa yuñ demee ca jumaa ja malaaka yooyu di ñuy bind dañoo yore seen appareil di ñuy photo buñ paree nag suñ photo ya dañ koy taf ci buntu aljana jigéeni xuuru ayni ya nag ñëw di ñu tippoo kii de rafet na lool moom laa tànn bu ëllëgee kii ne kii gën a rafet moom laa tànn ku ñaaw nag kenn du ko tànn ndax ku ñaaw kenn bëggut ko kon nag jekk-jekkalal sa bopp bu baax la gémmañ nga set wecc waaye tamit ci ak soccu waaye tamit defaral sa bopp ba mu baax lañ war a wat nga wat ko lañ war ta wat boo amee diw ko peñe ko wala nga wutam mbaxana wala boole ko jël ca kaala teg ko ca mu gën a rafetati yooyu yëpp noo gën a mën a rafet rek baax na alquran dafa ne xudu sinatakum inda kulli masjidin ku ni ci ñun kat ku ci président doon may audience wala ñu ne la ministre sangam moo lay may audience wala président sangam yére yoo gën a fonk moom ngay sol tuuroo sa parfum bi jekk-jekkal ba mu baax kon nag kuy am ak buur bu day ni yàlla audience li nga xam ne mooy rabbul izzati wal jabarut war nga ko préparé bëgg nañ ci ci jumaa nga lelli say wee booy dem na fekk nga dagg sa we yi bul ko bàyyi mu gudd léegi nag yar ay we dafa xew léeg-léeg yoo xam ne dafa yar ay we ba mel ni mala we yu gudd mala rek ko ci moom la jekk
waaye jëkku ci nit ndax boo fa bàyyee weeya mu gudd tilim mën na caa nëbbu te yooye tilim ba mën naa nekk sobe nga julliyaale moom te julli gi yàqu bu fekkee du tilim ak sobe mën na laal lor nga lekk ak moom yooyu maanaam nga jëlee ca feebar su fekkee tamit lekkoo moom da ngaa yore kuddu mën nga caa lor nit ëppi ko ca mbaa nga gaañ ko ca jëlee ca bàkkaar moo tax kon di ñu bëgg àjjuma di jot soo ko mënee na nga wàññi say weex kon daal taqlimul azafir yi lu am solo la waaye juróomeel ba tamit bëgg nañ képp kuy dem jumaa na nga teet lépp luy xet boo xam ne nii bu sibuwu la loolee waxoon naa la ko dañuy bañ ndax day lor malaaka yi lu mel ni soble xaaraan lu mel ni maanaam laaj beeg comme kombar beeg carotte beeg nawe beeg yooyu yëpp nga nañ ko teet rawatina xet ak cigarette rawatina xet ak póon gi yooyu yëpp ba ko ndax ku mel noona malaaka yi da nga leen di lor da ca tegu tamit jigéeni ruhayni ya bëgguñoo tippoo kuy tuux cigarette wala kuy póon ku yore xet gu bon goog booy dem jumaa tamit na nga noos ñoo bëgg kuy dem jumaa da ngaa war a noos dañu wootee ñu ne gàmm ga nga sañsee màggal ga nga sañsee ziyaare ba nga sañse yooyu yëpp bu ci ëpp solo mooy sañse juma ndax kat mooy feetu jullit ñi ci julli noosab juma nag na yére yu weex rek donte màggat na ñëpp buñ bokkoon tey sol yére yu weex waaw imaginer nit ñi image ba di rafetee dana taaru lool kon góor ña daal nañu sol yére yu weex taal donte màggat na bu doon nag eet la kori wala tabaski yére yu bees donte ñuul na baax na waaye nag noos googa moom jigéen ñi bokkuñ ci nañ sol rek yére yu yemamaay ndax noos ak jigéen ci yenn yére yi mën naa yëkk ay fitna ak i musiba ci demam ak ci dikkam moom daal na wut yére yoo xam ne yaatu na dal na fatt na te jot na ba mën a suturaal biti tànkam ba xar-xaramam rek di feeñ ak cet ténk ya waaye nag bu mu tuuroo yenn parfum yi bu mu xeñ yenn cuuraay yi bu mu mel yenn kesoo yenn melakaan yi yooyu bëgguñ ko ci jigéen guy dem jumaa suñu réew mi rek nag am yu mel ni moom ngay laajte ndax jigéen mën naa dem jumaa waaye loolu kenn du ko laaj Makka jigéen ñaa ngay dem ci jumaa ja kenn du ko laaj Madinatul Munawwara jigéen ñaa ngay dem jumaa Maroc gi sax kenn du ko fa laaj ba ci Mauritanie foo ca dem jigéen ñaa ngay dem jumaa bu jigéen bu melee nam war a mel mën naa dem jumaa bu melul nam war a mel nag na yem këram wa qarna fi buyutikunna wala tabarajna tabarujal jaahiliyatil ula kon juróom ñaareel ba kuy dem jumaa na nga wut parfum bu neex war na sàngu wut parfum boo xam ne ajuma rek nga koy raayoo yow góor gi nga tuuroo ko sa kanam ak sa gannaaw tuur sa poqataan yi su ko defee tamit nag xet ga di sàlli booy góor booy jigéen nag tere nañ la tabaarakallaahu ngay xetoo xet yooya noona xet gi gën nag ci parfum wu góor mooy boo xam ne couleur ba dafay nëbb di feeñ moom daal na xet ga jolli te couleur ga nëbb waaye parfum boo xam ne boo ko tuuree marqué sa yaram bi bu weex mu jaare ca woosal ko kooku bëgguñu ko waaye daal xet ga daal moom nu mu gën a mën a soree gën a baax waaye nag couleur ba moom nu mu gën a mën a nëbboo gën a baax safaa nag bu fekkee ne nag jigéen la moom parfum am mooy boo xamee ne nii couleur ba dafay war a feeñ xet ga moom bañ a sàlli kon moom góor safaan ab jigéen la jigéen safaan ab góor la parfum wu jigéen daal ba ca gën mooy gi gën a ñàkk sàlli te tamit couleur ba feeñ te fam ko def buy góor nag safaan bala lu mu gën a mën a sàllee te couleur ba bu mu ca feeñ bëgg nañ ci juróom-ñetteel ba kuy dem jumaa soo ko mënee doxeel sa tànk moo gën a jege toroxlu lu dul nga am ngànta fi ngay julli gi jumaa dafa sori mënoo koo dox waral boo jël ci oto yi fay mbaa sa oto baax na dara nekku ci wala handicapé nga jëlal sa puus mbaa nga jël oto dara nekku ci waaye boo amee kartan ci mën a dox daal ci jëm jumaa ja nga doxee tànk moo gën a toroxlu te loolu tamit lañ gën a bëgg jéego yi ngay jéegoo lépp mi ngi nekk aw yiw ñaal la tepp suuf yi nga yëngal yëpp bu yoomal xiyaamee ay avocat la ñu doon seedeel la ëllëg ci kanam borom bi kuy dem jumaa tamit yii ma tuddal la moom lañ bëgg nga ngànnaayoo ko bala ngaa dem ca jumaa ja tuddal naa la ci juróom-ñett ba juróom-ñeent bàyyi ci xel bu baax a baax sa xam ne yàlla nga am ak audience ku am ak buur bu day nii yàlla nag audience
war nga koo préparer bu baax a baax nga xam ne moom bu la dalalee rek dana bég ci yow waaye yow tamit da nga gën a bég ci moom. dafa am nag yoo xam ne dafa xaraam ci képp koo xamee ne nii jumaa ji jàpp na la nga war a dem ca jumaa ja dafay xaraam ci yow nga def ko danaa la ko limal bu ko defee mu wattalee ko suñu émission bi. dafay xaraam ci bisab àjjuma nga toog a toog ba fajar xar wala nga toog a toog ba côté 1 heure midi jëm 1 heure nga bëgg see feeñal am tukki moo xam ne buñ ko pommoon ba ngoor gannaaw buñ julee jumaa yàqut dara buñ ko pommoon ba suba borom door a dem tamit yàqut dara loola ala kulli haal dafay xaraam. waaye su fekkee nag tukki moo xam ne kat mu ñor xomm la lu ne këtt ne kat lu na jonn rek moo koy faj. yaa ngi nii toog waajal juma wala mu jege ñu ne la sa baay génn na àdduna ci dëkk sangam te kat gannaaw juma lañ koy rob jugal nga def. wala kat yow yaa ngi nii waaye juma jaa ngi nii jot na jege si na ñu ne la yow kat sa alal ja sàcc nañ ko sa gétt ak nag ga yeewe nañ ko topp sa alal farata la demal nga dem toppatoo ji ko. même sax boo demee ci fuqaaw Maliki yi ku taxawaloon di ilimaan dama dem ba taxaw sàppati bëgg ba kàmbaar commencé jiite nit ñi fàttaliku ab denc bu beggandi ci xaalisam sariya may na ko mu xëcc ci kenn mu wuutal ko dem toppatoo ji xaalisam booba. ndax kat lislaam diine la joo xam ne ju bàyyi xel alal la bëgg ñu koy waxtu ndax yàlla mi bàyyi ñëpp jox la alal gi dafa bëgg nga toog ko dafa bëgg nga toppatoo ko. moo tax mu fuqaaw yi di wax ne fayeeku bor farata la ndax fayeeku bor toppatoo sa alal la. di ko amee la bor nga dama koy bàyyi mënu ma koy wax sax koo xamel mu def la noonu bu yàggee sa xaalis bi dafa waaye topp ko nag bala nga koo lebal kañ ngay fay mu wax ne weer wi bu amee juróomi fan laay fay nga wut ñaari seede ñi seede ko ngeen bind ko mu leer nañ mu yore këyit nga yore këyit seede yee signé ngeen signé loola la lislaam bëgg. bu demee ba la 5 boo ko gisul nga ne quoi la 5 moo waxoon gisuma la. moo tax kon toppatoo sa bor buñ la ameel farata la. moo tax aaya bi gën a gudd ci alquran la muy traité mooy problème yi bor. yaa ayyuha alladina amanu ida tadayantum bi daynin ila ajalin musamman faktubuhu wala yaktub baynakum kaatibun bil adli balaa yaa di jeex boo koy compté baat yi ëpp na téeméer te bor rek lay wax ak jëflante gi ak tay lay li ci aju. kon toppatoo sa xaalis farata la. saa yoo waajee jumaa ji jàpp la nga wóor la ne sax boo demee fay ngelaw lu rëdd lii bàyyi fi xale yi mën na cee nekk di yëkkati sabara ba taal kër gi su boobaa tamit toogal nga toppatoo alal ji. su ngooñ mi lakkee kat nga lor bàyyi may bu sàq mi lakkee tamit nga lor sa bopp lor njaboot bi. moo tax kon bokk na ci ngantal jumaa ngant loo xam ne dafa taxaw aju ci wàllu bakkan wala mu taxaw aju ci wàllu alal yooyu yëpp dañ koy bàyyi jumaa ja taxawee loola. lu mel ni tamit waaj nga rek ñu ne la jabar gi de daanu na feebar ma nga ci place sàngam mu nu fee toog di xaar jumaa ji tëggal paas nga dem gaaw dem topp ko di ko mbaa sa baay mbaa sa yaayam xew yi nga xam ne daal ku ne xam na ko soo ko waxee ñëpp nangu ne lii kenn mënut a toog di xaar su boobaa tamit dara newu ci. waaye nag nga am tukki moo xam ne mën nga koo gont du yàq dara man ngaa bàyyi ba suba du yàq dara nga bàyyi ba 1 heure nga fiy jug na yaa ngi tukki bàyyi fi jumaa joo xam ne moo la jàpp doonte ne tukki ma ëpp na 7 kilomètres jëm kaw Maalik nee na loola xaraam ndax moom ci tukki moom liñ ko jàppee rek mooy 7 kilomètres ndax boo ko xasee wala rek jumaa yi jàppatul la foo demat tamit geneen jumaa la waaye dugub ci naka noonu tamit buñ xasee dugg ca jumaa ja imaam commencé xutba gi dana xaraam wax. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bu imaam di xutba ala kulli haal soo ne woon sax ci nga dend ak déglul imaam a ngi xutba rek foo nga te ku foo amoo jumaa ja nag ulama wa hadis ñaar lañ ko déggee ñi ne amoo jumaa aslan ñenn ñi ne déedéet amoo jumaa ñii bu ñu waroon a am 100% ñi waxu yow mii yow mën nga am 50% mbaa 60% loolu nag wax jëru ko moo tax boo xasee toog imaam di xutba waroo nuyoo buñ la nuyoo tamit waroo xay bu fa nekk junjante nagam toogal nga ànd ak teey sooy man di tudd yàlla nànk wala nga koy teewlu ci sa xol tey bàyyi xel ca xutba ga ndax xutba rooxu lay waxat loolu tamit am na ci solo. bi ci tegu tamit bu imaam xasee toog fu mazhabu Maalik
commencé xutba ga dañu lay tere yow bi duggutoon ci naafila ngay julli toogal waaye nag bu la fekkoon nga kàbbaar commencé naafila imaam dugg mottalil donte le sa rakkaa bu njëkk ba fasoo bu timit continuer ko rawatina nag bu rakkaa ba fasoo lii lañ bëgg waaye bu la fekkee nag soo booboo ca nag dëgg nag ngay jub ne yaa ngi naafila dañ la koy tere xel nag nangu na ko loolu masabu Maalik d'accord xel nangu na ko ndax kat waxoon naa la ne yonent wax ne ku dem ci waxtu njëkk bu am nga yoon ak ku jaamoo yàlla jëlem bu ñaareel ba nag bu ñetteel ba xar mu am béjjën rëy lool bu ñeenteel ba ganaar bu juróomeel ba nen yow nag nen nga defee imaam ñëw na commencé xutba yoolam nen rek moo la fi defee nga nekk ci àll yi ba heure bii muy xutba nga bëgg a ñëw di julli déedéet di matatu ko toogal rek yow sax malaaka yi binduñ la ndax karla yi doon enregistré lem nañ ko kon bu fi nekk ci di xëccoo ay ñaari rakkaa toogal nga yóbbu sa yoolam nen bi nga dem ku bëgg a julli da ngay teel a ñëw ànd ak loolu nag am na ci aw borom xam-xam yi masaahib yi mel ni Saafi'iyuuna yi Hanaabiluuna yi ñoom daganal nañ nga julli ñaari rakkaa te woyofal ko ñu tegtaloo hadiisu Saliik al-Xatafaani yi mi nga xam ne yonentoog boppam moo ñëwoon di xutba moom mu ñëw ba mu ñëwee bëgg a toog yonent bi ne ko jugal nga julli ñaari rakkaa te woyofal ko boo demee Ibnul Arabi faqih bu mag la ci mazhabu Maalik dafa ne ñaar rek a tax lu taxoon yonent bi wax ko da ko doon yaraale tamit ña fa newoon ñëpp rek ndax mag mu toll ni yonent bi di kilifa ak ñëpp di kilifa ak jotaay bi nga xam ne jotaay bi yëpp ko war a dajee moom mu ñëw rek buy ñëw sax du xaar day ñëw rek soobu ca liggéey ba muy ñëw rek day dugg ne assalaamu aleykum ñi fay ko rek mu dugg na muy duggee noonu rek toog na buy toog rek noddukat ba commencé buy pare rek mu dugg ca xutba ga buy pare dugg ci ñaar rakkaaya nga xam ne kon moom dafa ñëw rek pour war a jiite liggéey bi nga toog ci àll bi rek loo mën a ne ba kilifaam jotaay ba jiitu la ca jotaay ba soo ñëwee kon kay toogal rek noo mën a nëbbatoo sax moo gën bu la kenn gis waaye bul fi toogati di feeñal sa bopp moom nag ba mu ñëwee fekk yonent bi kilifaam jotaay bi soobu ca liggéey ba mu bëgg a ñëw bëgg a toog ndax loolu lañ miinoon bëgg a toog loolu lañ xamoon xam nga bu nekkoon ne ku ñëw fekk yonent bi xutba am li mu mën a jàngale ak moomu ni mu teelee dugg ci lislaam da ngaa war a julli ñaar rakkaa bi kon du ko def bu ñëw di toog ba ko yonent naan ko jugal toog lañ ca miinoon mu ñëw nag moom bëgg a toog ndax toog lañ xamoon ca loola yonent bi ne ko jugal pour nag lu mu ko wan ko ne ko am nga lu mat gàcca lii nga fexe bu mu la dara yéen ñii fekkee ko bu leen lii dal moo tax ba ni mu génn àdduna dal ko ba ni mu génn àdduna tamit hadis booy tooga di nga dégg ñu ne yonent bi kat toog nga di xutba beneen waaye ñëw mu ne ko jugal kan ligi rek la ci jiit kon yar na ko yaraale mbooleem xeet ni yaraale tamit képp koo xam ne nii waxi yonent bi rek la ci yow nga ne damaa war a jiitu limaan lu ma bëgg naafile ma naafile ko bu ñëwee soobu ci liggéey ba mais du ma toog ci àll bi ba mu ñëw may door di ñëw xam nga tey ñi nga xam ne tey seen kilifa ya aada yi ñeme wuñ ko bu ñu wootee woon maanaam jotaayu ministre yi amul benn ministre boo xam ne dana ñemee toog ci àll bi toog a toog ba premier ministre ñëw ngay door di ñëw doo ko ñeme naka noonu tamit bu ñu assemblée bi woote nañ ñu ko fonk seen liggéey bi ñu toog ci àll bi ba président assemblée ñëw ñu door di ñëw loola lépp dafa am lu muy manqué ñaareel ba tamit mooma Ibnul Arabi nee na yalwaankat la woon ñu bëri lañ daan dàq seen sarax yi ca moom te bu ñëwoon toog rek nit ñi duñ xam ne ñëw nañ yonent bi ne wan ko ne ko jugal nga taxaw ba ñëpp xam ne am nga lu mat yeddaange booy jug nga yóbbuwaale sarax yi ñu dàqoon ci yàlla moo tax ma ni mu génn àdduna déggatoo ko mu wax ko déggatuñ ci mu wax ko keneen moo tax yonent bi dafa yaroon ay saabaam ba nga xam ne loo waroon a def soo ko defut ci waxtu wa nga ko waroon a def su boobaa rek yow dafa mel dañ laa tuur ndox da nga am kat dal na Anas ibn Malik bisab jumaa mu am nganta ba nganta lay teggeeku ba mu ñëw ne mi ngi julli si tombeeg mbooloo ma julli bay ñibbi yonent bi di ñibbi waaye dafa gaaw dugg ba muy seen nit ñooy ñëw rek la gaaw nëppatu dugg ci benn kër ba ñëpp tasaaroo mu door a dox nag dem ñibbi këram kenn xamu ca dara loola mooy yar bu baax loolu tamit lu jar a roy la kon nag nekk ci àll bi ba heure boobu nga dama julli ñaar rakka nen rek nga defe jëlal nen bi da nga dem ñaareel bi tamit waxtu yi ñu wax ne dañoo tere ko fa naafila soo ko
doon jël ci 24 heures yëpp passé wu 3 heures de temps ndax sax mat na 2 heures de temps fu jant bi fenkee lañ tere ku fa naafila fu jant bi soree lañ tere ku fa naafila fi imaam taxawee ca xutba ga lañ tere ku fa naafila waaw nag ñaar fukki waxtoog ñeent ñaar fukki waxtu yaag ñaar ba ñaar fukki waxtu yaag ñett yëpp kenn waxu ca dara heure fu la ca neex man ngaa naafila ca nanga ko bëggee kenn waxu la ci dara waaye su fekkee nag yàlla dong ngay wut fexeel jël fa ñaari rakkaa nga tàbbal ko ci ñaar fukki waxtoog ñaar yi amul coow te day ñaari waxtu yi am coow ndem yàlla rek ngay wut loola tamit mën nañ ko caa déggee ndax waxtu yi tere ko fa naafila du tuuti tuuti la boo ko comparé ak yeneen waxtu yi su boobaa kon nag tàbbalal sa ñaar rakkaa yo ku amul coow te bàyyi bañ koo tàbbal foo xam ne coowa nga ca rawatina nag ba ca coow nekkee tamit jox nañ la lu ko mën a remplacer Maam Alaaji Malik yàlla na yàlla yokk leeram boo demee ci téere bu mu tuddee aadaabul masjid dafa ne boo ñëwee ci jumaa fekk imaam a ngi xutba wala nga ñëw ci jumaa dugg fa gannaaw tàkkusaan wala nga jullu dugg fa gannaaw biñ jullee suba mbaa nga dugg fa gannaaw bi heure bi jant bi di fenk wala heure bi jant bi di sox wala bu fenkee te fekk yëkkati koo gut wala bu soxee te fekk julee guñ simis bàyyiwuñ laak loxoy neen mu ne toogal rek nga ne subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ñeenti yoon soo ko defee am nga yoolab ko dawal ñaari rakka fekkee yoon ngay wut doy la waxal loola te bu ëllëgee nag nga teel a dem bañ lool tamit dabati la kon loolu la mag ñi jëloon loolu mooy fiqhu Maalik yeneen fiqhu ya nag nga ca def ñoom dagal nañ bu imaam ci xutba nga fekk ko julli ñaari rakka mais du masabu Maalik li ci tegu tamit dafa bokk ci nga xam ne dañ koy tere maanaam buñ ne jumaa jot na rek nodd nañ nodd bu ñaareel ndax nodd ak bu njëkk gëgg naa ci ñëw Seydina Usmaan moo ko dolli ci diine ji waaye dolli ga tamit du dollee neneen rek la waaye du dolli dollee neneen la nodd naka jekk mi ngi fi kon da koo dollee neneen waaye dolli wut leneen su boobaa tamit nag buñ xasee nodd gu njëkk gu ñaareel googa nga xam ne ci la imaam di ñëwee rek lépp luy xeetu faslante signé contrat xaraam na jënd fa xaraam na jaay fa xaraam na saraxu fa xaraam na saraxe fa xaraam na leb fa xaraam na leble fa xaraam na takk fa say xaraam na ñaani fa jabar xaraam na muur fa séet xaraam na lépp luy xeeti jëflante rek lu dul luy soxloo wala jumaa ji rek xaraam na yooyu yëpp nag luñ ko def dañ koy firi buñ ko jaayee njaay ma yoru dañuy tas njaay ma buñ ko jëndee njënd ma yoru dañ koy tas heure boobu même bu la jumaa ji jàpp sax waroo dem te yaa ngi ca marché ba wàccal sa cantine nga xormal jumaa ji bu paasee nag ba ñay dem ñëw nga door a wut waaye sax bu kul ci xormal jumaa ji yaa ngi nii da ngay jaay añ te bi nga xam ne ñu ngay julli jumaa xormalal jumaa ji nga póot ba nay julli yi ñëw koy continuer jaay door a jaay yaa ngi nii da ngay liggéey ci entreprise yi am nga ngant ci ñàkk a dem jumaa póosal ba julli jumaa nga xormal jumaa ji bu paasee nga door a dem yaa ngi ñëw nii di jël ay audience yaa ngi am ngant ci ñàkk dem mbaa yaa demul rek su boobaa tamit póosal nga xormal jumaa ji ba loola paase nga doon def lépp luñ ko sax dañ ko firi duñ ko validé waaye nag ba mu mooy ñaar rek lañ ci bàyyi mu ci jàll muy saraxe ak takkat sëy téeri jumaa jot nga takk sëy def nga lu xaraam waaye terewut nag sëy ba kenn du ko takkaat dañ ko bàyyi mu wëy waaye yéri jumaa jot nga topp sàpp yi di saraxu di yalwaan sonal nit ñi yaa ngi ci lu xaraam te la sarax ci nit def na lu xaraam waaye bu la xasee sarax nag tuuti ko nangooti ndax yonentu dafa ne woon rek ku saraxee jëlaat ko dafa mel ni ku waccu lekk ko sëy nag comme li muy am bëriwut rawatina jamono ji ran bi dafa gën a seere bëri na ku duggoon ba na ko génnaatal boo muy ko dootul duggati te lay waral nag duñ ko firi lu bëree bëri la waaye boobu ma wax la fenn la kon yii mooy yoo xam ne bu jumaa xasee jox xaraam na feeñal am tukki gannaaw sawal tukki mu mën a muñ xaraam na ngay wax fekk imaam a ngi xutba tere nañ la nga naafila fa fekk imaam dugg si na ba commencé xutba ga su la fekkoon nga sóobu ca naafila ga continuer bu ko dog su ko defee tamit njaay mbaa jënd fa mbaa xeeti jëflante yëpp
xaraam na ala kulli xaal nag luñ ca def dañ koy firi naa la wax nañ koy firee waaye ala kulli xaal nag lépp loo xamee ne ni dafa lay soxla wala jumaa ji rek tere nañ ko ñaar rek lañ dul firi mooy ab saraxe wala bi maanaam ab sëy yi nga xam ne dañ koo sib laa lay wax rek sib nañ yow mi toog naafila wuloo tooga toog ba ñuy nodd gu ñaareel gi ngay door di naafila sib nañ ko waaye fekk imaam ñëw ba commencé nodd rek imaam kon ñëw na waaye dugg buñ sa xutba nga yow naafila def nga luñ sib ku mel ni ab jànq sib nañ muy teewee juma lu dul bu nekkee koo xam ne bu ko teewee dañu ragal ab sib na kon dafay mujj xaraam waaye jànq ba mu melee nam war a mel mu xar-xaramam ak cet ténk ya lépp ba mooy ténk ya da kay feeñ ak xar-xaramam ba lam sol yaatu na jot na fatt na sol yëpp sa sàppee gannaaw ya ba muy dem jurul finna ba muy ñibbi jurul finna jaxasoo góor ña fa fa amu fa loolu kay lim loolu lépp na àndaloon sib lañ ko loolu yëpp nag bu ca finna naree am ca dem mbaa ca dikk ga mbaa ca jaxasoo ga xaraam na toog waqar na fii buyooti kunna di tukki gannaaw biñ julee fajar ba pare da ngay julli ko ba pare am tukki mu la feeñu moo xam ne mënoon naa xaar nga ne maa ngi dem di ko tukki ji kooga sib nañ ko comme ni nga xamee ne bu ineer xasee jot nga ne yaa ngay tukki moo xam ne mënoon naa xaar xaraam na ñaari yëpp nag bu ci teggeeku ci ngantaa tax gu mën ta xaar ba tax nga tukki su boobaa nag dara neetu ca ndax ab daruraat tubihul mahzuraat kon mu mel ni jumaa ngoog ak warga jumaa ngoog ak ñam war jumaa ngoog ak yañ ca sopp bala ngaa dem jumaa ngoog ak yañ ca xaraamal bu xasee teew jumaa ngoog ak yuñ ca sib kon ñeenti point yooyu tey moo doon dars bi boo ma toppee suba ci waxtu wi insha allah rabbi ma topp ak yow di ma sotoon ak yow ci julli jumaa ak li jaaju lépp wa axiru daawaana alhamdulilah rabbil alamin wa assalaamu aleykum wa da nga aimé vidéo bi partage ko ak sa xarit yi bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube direct